ki nga xam ne nee na woon ca 2012 fekkee ma ci boole tey nee na sama poosa ma ci boole ndaxte moom Youssou Ndour dafa ñëw ni démissionné na ci APR ak ci Benno Bokk Yaakaar sénégalais yu bëri nag tey ma dégg ak presse bi nga xam si presse nguur gi lañ ñu naan Youssou Ndour démissionné na di ko réyal Youssou Ndour démissionné na ban importance la am yow koo xam ne fukki at ak ñaar yaa ngi ci nguur gi di nguuru ci loo xam ne sax bu ñu ko tegoon ci yoon kenn waru laa nommé ministre parce que amoo compétence sax pour nekk ministre loolu mooy dëgg parce que réew mi nag soo waxee ñu mere la mais man ragaluma ku ma mere koo xam ne yow tey jii bu ñu doon tànn ci compétence kese maanaam ci xam-xam bu ñu doon tànn ci xam-xam kenn du la tànn mais ci ay parparloo lañ la tànne ndaxte 2012 da ngaa ñëw bàyyi ba élection yi jege nga taxaw ne da ngay xeex Ablaye Wade après avoir chanté les louanges de Wade partout ànd ak Ablaye Wade ni États-Unis ànd ak moom fu ne di ko woy woye Ablaye Wade ba mu neex la nga taxaw 2012 nit léegi da ngay nekk candidat Ablaye Wade invalidé sa candidature. dama ne waa ji dafa ni ma léegi micro yi nga yore ma ne ko micro RTS duma ko jël lu tax duma jël micro RTS ñaar la bi ci des waaw ma ñëw waaw ngeen may ma wax leen lu tax duma ko jël d'abord c'est une décision honteuse politique historique d'invalider ma candidature ñëpp xam nañu ne ko ay fen la kon nag ba tey ñuy wax ni duma candidat officiel kon soxlawuma seen micro beneen bi waaw ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di am mbégte bu baax a baax leen dal seen chaîne bi MD La Patriote waaw di wax ni ngeen abonné like vidéo yi di partager na gën a yombal liggéey bi waaye bu leen fàtte activer cloche de notification bi waaw tey dañoo ñëw suñu tonton wala Baye Youssou Ndour ñëw fàttali ko quelque ci ay kàddoom yi nga xam ne waxoon na ko démb muy bu ñu déggoo Youssou Ndour 2011 dañoo gisoon Youssou Ndour boo xam ne si xëy na dañ naan Youssou Ndour vrai patriote vrai sénégalais waaye képp kuy xeex intérêt Sénégal la waaye bi ñu xoolee ba ci biir bi 2012 ñëwee tey ba Youssou Ndour ànd ak Macky Sall kon mën nañu wax ni que ni Youssou Ndour dafa changé beneen Youssou Ndour boo xam ne si intérêt personnel moo ko ñor parce que boo xoolee fii mi ngi revendiquer candidature am ndax dañ ko rejeté woon muy wax daal di bedd micro RTS ndax lan ndax candidature am dañ ko rejeté te moom jàpp na ni injustice la loolu mu taxaw di ko kaas ba jaral ko mu sepp micro RTS mais boo xoolee maam bi mu bokkee ci nguuru Macky Sall RTS day def pire que loolu kon lim daan bañ RTS dana def pire que loolu ñun ñëpp xam nañu léegi RTS ba si télé bi sax daanaka Macky Sall lañ fi nekkal léegi nag moom mu ngi doon kaas loolu 2011 tey dugg na ci biir nguur gi xëy na mi ngi gagné ay intérêt mu nekk ay intérêt personnel mi ngi gis loolu mu doon kaas tey taxawul défendre ko taxawul wax ak bi moo tax yenn gars yi dañuy wane ne ñoom dañoo bëgg Sénégal dañoo bëgg peuple bi mais seen aajo bu fajoo rek ñoom fàtte nañ Sénégal léegi nag tey gis nañ ni bi Macky Sall ñi naan 3e candidature Youssou Ndour na ci wax nangam mu doon aal gis nañ ni tey taxawul benn défendre ni Macky Sall amul droit def candidature kon dañuy jàpp ko ni moom Macky Sall bu continuer woon déposé ni day def 3e candidature moom du bokk si ñu ko xam ni dañ naan ko déet parce que xool na tey bu doon loolu la du génn Benno Bokk Yaakaar léegi xool na tey xam na ni Macky Sall démissionné na kon dañuy jàpp ni Macky Sall li mu waxoon dellusiwaat na parce que Macky Sall moo waxoon daal ni oui ni non parce que su ma nee oui du ma am 3e candidature sama gars yi duñ liggéey su ma nee déet réew mi mën na yëngoog yooyu noonu tey am na raison si ñenn ñi xoolal tey Macky Sall bi mu nee du bokk mel ni Youssou Ndour nee na dañuy génn bu rafet lan mooy génn bu rafet yaa ngi ànd ak nit ki si ba muy neex taxawal nga bokk parce que coalition bi demagul ndax. waaw léegi nag yow mi nga xam ne yow yaay bokk ak moom seen njëlbeen kon dem na ba démissionné ngeen da ngay génn bu rafet mooy dem na ni ba ni moom du am 3e candidature ngeen da ngay génn bu rafet damay démissionné sama poste ministre conseiller nangam dem xool na may taxawalee fekkee ma ci boole. parce que mi ngi xool que ni xoolaat fu intérêt am kii nañ xool rek fu mu gisaan ni fii dafay am intérêt dina jéem a mbuuxu foofu
ñu xoolal ci fan yu néew di nga gis Youssou Ndour di génnaat di ñu may yeneen discours yoo xam ne si ay jàpp ne comme discours yu démb yi la nga jàpp ne comme kii comme quoi que sa waa ji nii gëm na Sénégal wala dara déedéet intérêt personnel la ñuy kaas. jëlal xoolaat telem bi dañu commencé changer yenn yi comme ni ñu ko daan defee nga xam ne ñii dañ la daan jàppal ni nii dañoo forcé Macky del xool telem bi léegi mu commencé changer commencé féete beneen côté nga xam ne ñii nii dañuy teg xel di ñu jéem a fooye mais alhamdulilah ba instant yi ñu toll nii Sénégalais yi yeewu nañ bu baax a baax a baax kon dañuy déglu kàddu Youssou Ndour yi démb ya ñu xoolaat jàngat ci bu baax a baax. ñi nga xam ne ñoom ñoo commencé marche bi ñu sànni leen ay lacrymogène population bi ñu ngi nii ñun waxuñu ay waxu neen ñii kenn andiwu leen fa ak ay car wala ay dara dañuy ñëw pour wax non à la 3e candidature du président sortant loolu moo tax nit ñi ñëw fi ñëwuñu fi pour xeex ñëwuñu fi pour rey ñëwuñu fi pour dara mais ñoom ñoo nekkul ci yoon xanaa kay kuy interdire manifestation ba campagne électorale nga ubbi ko yow ne officiel la nga bàyyi nit ñi. li mooy dafa nekkoon ci manifestation ñoom dañoo waroon manifestation autorisé wu ko ñu tere leen di leen sànni ay lacrymogène ñi leen di jàpp 2011 la woon léegi mu taxaw devant tout le monde gars yi dégg ko micro muy kaas loolu di aalu gis nga boo xoolee mu mel ni wax ku énervé mais imagine tey yii 2023 xoolal Sénégal di mu dellu ni mu gënee dellu ginnaaw ci wàllu démocratie te pourtant Youssou Ndour mi doon kaas loolu kaas xeex démocratie tey mu ngi woon foofu ci nguur gi ginnaaw mu taxaw yooyu yàbbi ci Youssou Ndour mi nga xam ne moo doon wane ni patriotisme di wane ni daa bëgg Sénégal tey Youssou Ndour moom mu ngi nekkaat ci nguur gi tey 2023 te déggoo mu kaas loolu tey jii lañ ëpp ñi nga xam ne jàpp nañ leen si wàllu détenu politique yoo xam ne jàpp nañ leen te defuñu dara ñi nga xam ne dañoo féete fii ñi féete fii nangu ñu ni nguur gi di doxee ñu jàpp leen tëj te Youssou Ndour mi ngi Sénégal di gis loolu mu ngi ci parti au pouvoir parce que la intérêt personnel am il faut que ñu yeew ñu xalaat tey mu ngi kaas nañ imaginer rek ñun kañ lañ Sénégal kañ la gëj a am manifestation autorisée bu ñu waxee ñu ne lii parce que loolu constitution bi moo ko maye réew mu am démocratie il faut nga bàyyi nit ñi ñuy manifester te moom nee na manifestation pacifique la te Sénégalais yi boobu ba léegi ñu ngi réclamer manifestation pacifique te mënuñu leen a bàyyi manifestation pour ñu libérer détenu politique yi ñu jàpp préfet da koy tere xam nañ préfet ko koy tere loo kon tey Youssou Ndour moomu di doon kaas loolu tey mu ngi ci nguur gi toog kon ñi nga xam ne dañ doon kaas loolu avant pour buñ leen falee yooyu yëpp jóge fi ñu fal leen gis lu gën a pire tey gis nañ ni ñu àndaloon Macky Sall ni déposé 3e candidature waaw donte léegi jël na Amadou Ba daf ko muy candidature Benno Bokk Yaakaar mais tey genre Youssou Ndour yi nee nañ génn nañ ndax lan xëy na gisatuñ seen bopp ndax nguur gi àndal day jeex xam nañ ni Sénégalais jàpp nañ ñenn ñi jàpp nañ ni Sénégalais yi mel nañ Benno Bokk Yaakaar ba élection yi di ñëw Sénégalais yi nañ sanctionné Benno Bokk Yaakaar genre Youssou Ndour dañuy génn léegi nag fal nañ Amadou Ba ñi nga xam ne ñoo doon préparé ci suuf pour nekk candidature bañ kii ñu ci bari dinañ jéem a génn ku xam nag Macky Sall jàpp na la fenn jàpp na la ci loxo ci poos wala jàpp na la fenn amaana mën nga toog mais toog bi du doon loolu neex ñi nga xam ne nag xëy na amaana libre nañ wala dara mënuñu jàpp fenn nañ jéem a siisu génne ni ñoom dañuy nekk candidat mais loolu lépp mooy lu rek mooy Benno Bokk Yaakaar moom xam nañ day tas même bu tasul tasar tamit na tas ndax ñenn ñi moom yenn teel yi moom nañ génn mel ni genre Youssou Ndour a ngi nii yoxasu nañ ñoom teel nañoo faxasu ak ñeneen kon mbokk yi nag Sénégalais il faut que ñu yeewu ci genre yu mel ni genre Youssou Ndour yii nga xam ne li ñuy woote wuyoowuñ ko waaw ndax dañoo ñëw wan nañ ñoom bëgg nañ Sénégal dañ ko war a teg si yoon Sénégal dafa war a nekk réewu démocratie mais amaana bi ñu nekkee ci nguur loolu yëpp dañoo gumba tëxlu li ñu naan nguur day muurub xel amaana ñoom nguur dafa muur seen xel waaw gi ñoo gën a taxaw défendre Sénégal gën a la génn kii dañuy xool rek leen dégg ci kanam tuuti nañ déglu Youssou Ndour mu génn taxaw wax génn taxaw di défendre ñu wane ko ni moom bëgg na Sénégal wala nangam ak nangam amaana dañuy dox ci maayu Sénégal yi yeewu bu baax a baax ñu xoolaat parce que nag Sénégal yi sax yeewu nañ ndax genre discours yu mel genre discours Ousmane Sonko yeneen Sénégal yi mu nekkoon seen taxaw seetlu di am mbégte bu baax di leen jaajëfal